intelligence de automatique nan ngeen koy régler seen téléphone boo xam si maanaam bu fekkee da ngaa jàpp wala nga nekk ci yeneen yitte wala leneen yow yaa xam loo koy bind yow yaa xam léegi nag loolu leneen boo wan nga xam ne si maanaam da lay tontul automatique waaw léegi nag whatsapp yooyu dafa am whatsapp yu ko man islamique wala CB wala yu whatsapp wala FM bu saar yooyu wala façon bii moom dama ko installé wu whatsapp la waaye 5 whatsapp mi ngi sama téléphone waaye dama ko jot installé waaw nga whatsapp business tamit am na ko waaw mais nag ci whatsapp yi nag laa leen bëgg a won bii simple la mënu ko ñett yi ñoo ko mën ak bii waaw léegi nag dama leen won premièrement bi waaw bu dugal sama code ba pare léegi dugal naa sama code ubbeeku na ñëw na waaw même bu fekkee tamit bii yu whatsapp la soo bësee 3 points yi mi ngi nii soo bësee 3 points yi mi ngi nii fii ngay ñëw danaa leen ko wan ci whatsapp islamique danaa leen ko wan ci CB tamit même chose yëpp daanaka différence yi la boo ñëwee nga bës nga bës automatique bi soo bësee automatique bi da lay génneel li benn flash boobu nga bës plus bi boo bësee plus bi léegi boo ñëwee ma wan leen rek ni ngeen koy defee bu nga ñëwee da ngeen koy def bii nii rappel de automatique bi message léegi fii xaaral ma xool wala nee nga bind wala si kanam ba ma pare yow yaa xool léegi man dama ko copier woon xaaral nag léegi ma xool léegi man dama ko copier woon nag léegi lii laa ci loolu laa ci def léegi moo defee loolu def incha allah moo defee loolu def incha allah rek boo gisee rek dana comprendre ne man dama jàpp wala nga bind ci loolu léegi fii maa ngi ci def 3 minutes bu la neex sax nga xool temps bu la neex nga def ko léegi boo ñëwee fii boo defee loolu da ngay wàcc fii maanaam personne fii groupe fii contact mooy contact yi ku la ci envoyé contact rek ku mën a doon rek da ngay ñëw rek bàyyi ko ci contact bi soo ko defee contact rek après nga ñëw fii léegi ban heure jot nii 1h27 léegi 1h27 laa ko réglé bu la nee nga def ko fii ak 2 heures foofu mooy baax foofu noonu mooy baax heure bi mu jot nii da nga koy def foofu léegi nga ne naa ko def fii ak 20h fii ak 20h50 nga xam ne si maanaam day réglé wu léegi nag ñu dem échec léegi loolu réglé naa ko léegi ñu dem échec ko ci lu mel ne simple bi léegi sama simple mi ngi nii xaaral ma envoyé ko def nii rek après day daal di tontu automatiquement gis nga day daal di ñëw tontu automatiquement léegi loolu noonu lañ koy defee léegi boo war leen ko ci GB bi bu dee GB bi tamit fii ngay duggaat rek comme fi nga duggoon 3 points yi nga duggaat rappel automatique bu dee islamique nga yor duggal 3 points yi rappel nga ñëw fii message mi ngi ne message de automatique rappel nga dugg foofu soo duggee foofu tamit fekkee boo ñëwee da ngay fekk mu mel nii mais man maa kose woon soo ñëwee da ngay fekk nga laal plus bi moom it nga def noonu comme ni ma ko defee noonu ci vidéo ci kii bi waaw même chose tamit réglage bu baaxee rek dana jàll waaw loolu noonu rek la noonu lañ koy régler xaaral ma génn def sama numéro léegi gis nga heure bi ma ko réglé rek loolu lay doon heure boobu gis nga day daal di ñëwaat après moom it day daal di tontu automatique léegi loolu noonu lañ koy defee loolu na mais lii nag ci kaw des fois dig dana la soxla yàkkamti lool
yu mel noonu mën nga tontu mais boo jàppee rek pour loolu la waaw fekkee da ngaa liggéey wala dara moom boo ko réglé heure boobu rek heure bi ngay wàcc fekkee 20 heures dana la fekk ci kër gi yu demee noonu boo wàccee rek après nga daay mu daay dañ après loolu noonu la koy defee.